ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di ngeen ma may ma njëkk a waxtaan ak yéen loo xam ne du gudd su ma paree dinaa waxtaan tuuti ci kàllaama nasaraan ak communauté internationale ak presse étrangère bi fi nekk it ndax bëri nañ fi su ngeen ma mayee tuuti rek calme parce que message bi dafa am solo kon maa ngi leen di ñaan tuuti dal rek wax ji du gudd xam ngeen li tax wax ji du gudd sama frère Barthélémy Dias daanaka tënk na wax ji nekkatuñu ci jamono ay discours yu gudd jaru ko lenn rek laa leen di laaj li ma leen di laaj mooy ndax pare ngeen pour xeex li ma laaj dama ko jaarale ci ñi fi teew rek waaye maa ngi koy jàllale ci l'ensemble du peuple sénégalais rawatina yéen la jeunesse tey ñi fi nekk nii tubarfakala macha allah ñëpp xam nañ ni ndaje bu mel nii bët musu koo gis Ndakaaru waaye dama ne ñi fi nekk nu ñu bëri benn échantillon bu ndaw lañu ci les millions de sénégalais may laaj nag laaj ko sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew ndax pare ngeen pour xeex. xam nga su ngeen gisee ma laaj bi dama bëgg ngeen xam ni bii paa xeex bi suñ ko tàmbale amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu moo tax bu dee parewu leen da ngeen ñu naan parewuñu ñu teel a teg mbir yi bàyyi Macky Sall mu def li muy def waaye bu dee pare ngeen man ak yéen a ci yem suñu bakkan nañ ko tayle gis ngeen fii amatul luñ fiy dissertation ci Macky Sall Macky Sall respecté wul sénégalais faalewul sénégalais Macky Sall du gor Macky Sall du naxante moo ko fi jëlee amul kenn Sénégal du kilifa diine du mouvement citoyen du parti politique du mag du ndaw amul kenn ko Macky Sall respecté faalewul kenn bëgg-bëggam moom ak soxnaam ak i doomam ak ñi ànd ak moom loolu rek la xam jàpp na ni keneen ku dul kooku ku mu mën a tër la rendi la fees la jaay yàpp ba wala mu séddoo ko moom njabootam toog jàpp njàmburam moo tax ku mel noonu yàgg naa leen ko wax rapport de force la Macky Sall xam bu ñu xeexul ak Macky Sall ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi na ngeen xam ni bii pa buñ ko dooree amul taamoor amul dellu gannaaw te xeex bi nag ay niveau la ay degré la premier degré bi xam nga men boy mooy ban mooy dem leen bindu ji ci liste électorale yi parce que tappale yi muy def yépp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la
nee na 1 mois la koy def waaye boo calculer ba ci biir matul sax 24 jours ndax boo génnee dimanche yi génne fête yi matul sax 24 jours moo tax bu leen toog ba dernier moment ngeen di jóg bu ñu nee ubbi nañ ko suba dama bëgg fépp fu ñuy bindoo mu ñuul kukk ak ay nit ndaw ñi fees fa dell dem bindu ji mooy premier degré xeex bi. deuxième degré xeex bi mooy Macky Sall nee na am na ñoo xam ne duñu doon candidat fii en 2024. xam nga suñuy wax xam ngeen man mi di wax ak yéen ba fi ñu taxaw nii on est à 11 mois d'élection présidentielle ba fi ñu taxaw nii candidat la waaye sama mag ji toog di Khalifa Sall Macky Sall jaayoon na ko doole 2019 nekkul candidat ma ne leen Khalifa Sall day doon candidat parce que dootuñu nangul Macky Sall muy tànn kan mooy dem élection ak ku dul dem. Macky Sall nee na te yaakaaru lu dul justice magistrat yi moo waxaat leen ko magistrat yi moytu leen seen bopp parce que réalité politique yàlla def ko ay millions de sénégalais topp ci yow benn magistrat nga ne maay dem toog sama kër moo xam Macky Sall dalaa jox xaalis wala dalaa jox promotion wala dalaa xoqatal nga ne man maay tere kii nekk ma candidat bu kooku nekkul candidat it yow sa nekk ci réew mi dina jafe bu nekkul candidat sa nekk ci réew mi dina jafe magistrat yi moomu leen Sénégal kenn du fi nekk naa leen ragal leen yàlla parce que xamu leen ko seen yoon newu ci waaye comme nag da ngeen di jaay ni soo waxee ñu ne force restera à la loi est la loi du peuple que vous êtes donc force restera au peuple sénégalais. man de dinaa leen wax man Ousmane Sonko dama décidé xeex lu xeex bi laaj rek dinaa ko def lu mu laaj dinaa ko def xam ngeen président Khalifa Sall bi mu tollee fi ma tolloon dafa bëggoon a won Sénégalais ni moom homme d'état la bëggoon Sénégalais ni moom républicain la bëggoon Sénégalais ni moom dafa gëm institution yi ñu taxañ ko laxas ko justice jaay ko doole ñu tere ko mu nekk candidat moo tax ma ne leen man institution Macky Sall faalewuma ko république bu Macky Sall faalewuma ko justice Macky Sall faalewuma ko parce que ñoom ñooy les hors-la-loi dans ce pays ñoom ñooy les hors-la-loi ñoom ñooy jël la loi jël les institutions jël la république mettre ko au service d'un parti politique d'une famille et d'une personne moo tax farata la ñu xeex ñooñu ak xeex bi lu mu laaj ñu jàmmarloog ñoom farata la moo tax ma ne leen sama discours du weesu loolu de les hypocrites yi toog fële naa nitu fitna lañ j'assume man je l'assume ba fu mu yem ndax ku fi seetaan gis nga ku fi seetaan ba ñu def la lañ lay def ba pare ñi ñëw di la jaay ay naan ñoom ñooy les républicains ak di la jox conseil fi ñu toog la ñuy toog naan ndeysaan prison sax duñ la fa seet si mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko digguñu nit ñi lu amut waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi jële fi nger ak sàcc xaalis jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal dog jag mbuumu jaam gi delloo si alal réew mi ci réew mi
séddale ko ci séddale bu maandu lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp ñu koy xeex biñ koy door matuñu woon fukki nit di waxtaan ak Sénégalais yi ngeen koy gëm ba tey mu yegg ci fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024 gannaaw yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi. Macky Sall ak quelques magistrats ne ñoom ñoo am fitu ne li askanu li ëpp ci askanu Sénégal li ñu bëgg ñoom dinañ ko tere. moo tax ma ne leen Macky Sall fi mu toll nii ci ñett la yaakaar mi ngi yaakaar ci ay milices jël na ay nit ñun xam nañu ñan ñooy recruter ministres yi xam nañ fi ñu dëkk yor nañu seeni information yéen seen yi laay wax bis bu ministre génnee song fi ay nit fu ñu munti nekk fekk leen foofu ba ci seen biir kër fekk leen foofu. te li gën a yéeme les forces de défense et de sécurité xam nañ milices yi de am na milices yoo xam ne ñu ngi ci biir police bi te kenn du leen jàpp ñun bi ñuy wax gatsa police ak gendarmerie taxul ñu wax ko de waa APR laay wax si vous avez quelque chose entre les jambes bàyyi leen police fële ngeen bàyyi gendarmerie fële ngeen kenn jàkkaarloo ñun. APR laa wax de ñun xeexuñu ñun yoruñu armée yoruñu ay ngàndaay songantewuñu ak police ak gendarmerie lu dul ñu war a def suñu manifestation police ne du fi amee ñu ne dina fi amee ñu def li ñu war a def mais su weesoo loolu ñun bi ñuy wax gatsa xam nga ñañ la ñuy wax c'est poltron de l'APR sàcc xaalisu réew mi dem di fay ay milices foog ni loolu mun na leen sauver yàlla xam na ni bu police jóge woon fii gendarmerie jóge fi ñoom ñëpp ñu génn réew mi. dama ne réew dafay torlu à des moments historiques boobu la ñu toll dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main yeneen réew yi ko def gënuñu ñu wallahi yéen laa koy wax la jeunesse 2024 ñu soppi réew mi 2024 changement commencé fi ba faw 2024 yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement loolu nag lañ leen bëgg a xañ est-ce que di ngeen ko nangu moo tax ma ne leen le 14 le 15 le 16 autorisation ou pas ñun ak Macky Sall ak justice am ak police am ak gendarmerie am fii ci réew mi police laay waxal ak gendarmerie ñoom xam nañu ñan ñooy les milices ñemewuñ leen jàpp te pourtant léegi balaa ñuy commencer meeting bi jàpp nañu Kaba bi dëkk fii Parcelles Assainies police jël si na ko mi ngi commissariat central suba ñu xëy ne terrorisme lañ ko attaqué ñu ngay wër seen renseignements généraux naan dañoo jëlee ay nit Casamance andi leen fii ñii nekk fii yëpp waa Ndakaaru lañu waa Casamance te ngay manifester Casamance waa Mbacké dinañ manifester Mbacké waa Ndar dinañ manifester Ndar kenn importé wu fi ay nit Macky Sall nag li ma koy wax du bëri dafa jeexal tak ñaar moo am Barthélemy wax na ko na rafetal demam ni Abdoulaye Wade demee woon Abdou Diouf demee ko mu dem bàyyi ñoog suñu réew ci jàmm defu ko nag ah Cheikh Tidiane yu wax na ko de demam dina ñaaw lool dina ñaaw lool may lancer nag un appel à nos forces de défense et de sécurité
ñun li ñu gën a am li gën a sacré ci Sénégal mooy armée sénégalaise. L'armée sénégalaise moom la sénégalais bëgg kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat kenn ku ne ci ñun bëggoon na nekk soldat ñenn ñi jot nañ koo nekk comme Déthié Fall ñun ñii essayé nañu concours yi sax bëggoon nekk soldat parce que amul lu gën a jekk joxe sa bakkan ngir sa réew. Armée sénégalaise boobu yàgg naa sauver Sénégal. léegi fàttaliku mai 68 professeur Abdoulaye Bathily mu ngi ñuy fàttali lettre bi nga xam ne général Jean-Alfred Diallo moo ko bindoon président Senghor ne ko l'armée ne te laissera jamais marcher sur le peuple te lii ak lii ak lii na nga ko bàyyi lii ak lii ak lii ak lii na nga ko def loolu mooy l'armée sénégalaise. armée boobu mooy le salut du Sénégal. À cette armée-là ma ne leen bu ngeen nekkee dans les tranchées en Casamance ou partout dans le monde nekkalu leen fa Macky Sall peuple sénégalais ngeen fa nekkal. président dem na président ñëw l'armée demeure, c'est une armée républicaine, c'est une armée du peuple sénégalais. bu dee fi ñu jëm Macky Sall bëgg na def li mu def nous demandons à l'armée de jouer son rôle comme ñu ko mës a jouer. te xam nañu nag li xewa ndax Macky Sall li muy bëgg a def ci biir armée bi depuis quand aide de camp kañ la musa doon général ci armée bi aide de camp au président de la république jël benn aide de camp général Sélé Maysa Sélé bugg koo teg ci kaw semga bi nga xam ne sax moo jiite armée bi parce que rek am na lu mu bëgg te suñu armée républicaine bi du ko musa nangu. Je dis à l'armée, vous avez le soutien du peuple sénégalais. Restez une armée républicaine, restez auprès de cette jeunesse, restez auprès de ces femmes, restez auprès de ces personnes âgées. Le Sénégal vaut plus et vaut mieux que Macky Sall. Gendarmerie nationale, maa ngi leen di ñaan ñu delloo ci seen xel ci mel ni ku dem cité Kër Gorgui ñi ma toog fii rek. xam naa ni lu ëpp 1000 gendarmes ñu ngi ko yóbbu cité Kër Gorgui nañu delloo ci seen xel ñun gendarmerie mënuñoo tere egg fi ñuy egg police mënuñoo tegg egg fi ñuy egg parce que le peuple sénégalais est le seul souverain te kenn mënu koo tere yegg nañu bàyyi di essayer topp Macky Sall dans son aventure sans lendemain. Le Sénégal vaut 100 fois mieux et plus que Macky Sall et son petit groupuscule. La gendarmerie n'a qu'à rester une gendarmerie républicaine. La police n'a qu'à rester une police d'État. te ñu bàyyi seen tappale yi ñu nekkee nii. kon mbokk yi jamono discours yu bëri. Le 14 def nañ suñu meeting ñëwoon nañ leen dinañ ko def ci nii wala ci nële. Le 15 manifestation sur tout le territoire national. Le 16 manifestation sur tout le territoire national. te ma teel leen dànkaafu nag ñoom kenn du ma tànnal man ban yoon lay jaar loolu buñ ko dugal ci seen bopp fu ma neex lay jaar ci Ndakaaru lu ma neexee lay daagoo dootuma ko nangu te le 16 nag c'est une audience publique bu leen kenn imposé ne leen yéen amu leen droit dem tribunal ñi fi teew ñëpp nañu dem tribunal audience publique la kenn amul droit ne nit ñi dañu dem moo wax nag ni le 16 mënuñu juger lii de parce que paraparaxe bi ñuy def jaru ko récuser nañu juge bi parce que juge bi mbokk la ci ñoom xarit la ci ñoom li tax ñu tànn ko xam nañ ko juge bi mënul juger dossier bi samay avocat récuser nañ ko na teg dossier bi ñu désigner beneen juge bu objectif. Le 16 mbokk yi yéen ñëpp na ngeen teel a xëy ñun ñëpp ñu ànd daagu dem tribunal.